ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni ngeen ko xamee Olof Njaay moo ko wax moo ni moo gën faju te mu nekk dëgg bu wér ndax booy fagaru feebar mën na laa sori. Professeur Ousmane Ndiaye nag comme ni nga xam moom la ñuy dalal ci waxtaan tey bi comme chaque semaine ñu ñëw tamit ci benn anomalie wala feebar wala jàngoor ak nu mu munti tudd loo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram day sonnal doomu aadama yi professeur ñëw leeral ci indi ci li nga xamante ni moom mooy li koy waral li jeex tey li muy am si nit ñi ak tam surtout li ëpp solo mooy solution yi nga xam ni am na ci pour nit ñi mën a faju professeur nag comme ni ngeen ko xam ne mi ngi nekk fële ca Kër Massar numéro mooy fay ci suuf écran bi noonu pour ñi ko soxla ba fa dem waaw mën nañoo jokkoo ak moom ci numéro boobu ci WhatsApp voilà. Professeur Ousmane Ndiaye tey nag dafa am benn feebar boo xamante ni après nga wax ñu li ci aju yëpp ba pare sax avant tam ñuy dem ci benn feebar ndax feebar la waaw loolu lañ njëkk commencé muy lan muy awra bu dëng. awra boo xamante ni maanaam jubul xocc dafa dëng jëm gauche mbaa mu dëng jëm droite mbaa mu dëng jëm ci kaw mbaa ci suuf mais daal dëng na dafa courbé wala dafa lunk wala mu yor forme banaana yooyu noonu loolu lañ bëgg xam professeur ndax feebar la wala du feebar léegi su fekkee feebar la maanaam lan moo koy joxe ak yan jeexital la mën a am ci wér-gu-yaramu góor ñi nga xam ne dal na leen. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu sunu mbokk internet yëpp di leen ziare ñoom it kenn ku ci nekk turam ak santam. waaw comme ni nga ko waxee rek mooy awra bu dëng. ci la ñuy waxtaanee tey tubaab di ko wax la maladie de la Pyrénée. donc muy feebar boo xam ni. ci ñenn ñi feebar lañ ko jàppee. ñenn ñi tamit jàppee ni du feebar. donc moo tax dina xaw a naqaree waxtaane mais lu ci mënti am rek ci biir émission bi. dina leer ba nga xamante ni ñun suñu kéemtalaay kàttan liñ ci xam. dinañ ci wax suñu xam-xam. ci des nañu bokk gëstu yi. mais maanaam liñ ci mën a wax daal mooy. bu mu gêner doomu aadama bi. parce que ça dépend xam nga dañ ni feebar la am na ñu ni du feebar. waaw donc léegi lan moo ci problème. mooy que ni am na ñoo xam daf leen di déranger ba mu ëpp. d'accord léegi nag complication yu mën a indi yëpp xam naa après bu judugee dinañ ko détaillé. mais liñ bëgg a wax daal mooy que ne awra bu dëng nit ñi ñu ngi koy laaj toujours nan moo koy saafara ak yu demee noonu. donc bu ko defee nag ñooñu dañuy gis ni dañuy am ay jafe-jafe. surtout jafe-jafe psychologique maanaam day travailler seen xel yi. donc moo tax nañu ñëw bëgg ci indi ay leeral yu am solo. yoo xam ne ku ko dégg rek di nga xam liñ bi ci bëgg a wax. donc bu ko defee nag am nañ yenn médecin yu jàpp ni maladie feebar la am na solution. am na yeneen maladie médecin yoo xam ne d'accord nañ ni du feebar amul solution aussi. donc gis nga. donc dafa am wér. waaw ba léegi. d'accord donc mais nag am na fu muy toll bu ñëwee ci prévention yi. dinañ wax lépp daal dina leer daal ku seetaan vidéo yi. incha allah dinañ ko détaillé benn par benn. incha allah kon baax na kon léegi comme mën nañ ko catégoriser comme am na ñu ne feebar la am ñu ne du feebar. maanaam laalal ak bul laal. day lakke ak du lakke. dañ ne bul laal. kon mënuñ koo jàppee feebar. voilà mooy gën a wóor. bu ko defee ki mu nekkul feebar ci moom muy sansam. ki mu nekk feebar ci moom mu na mooy solution. voilà bëggoon nañ xam nag professeur loolu lan moo koy joxe. waaw lan mooy dëngal awra nit ñi noonu. ok léegi nag foofu moo tax ñun ñu bëri di wax ni du feebar parce que am na lu koy dëngal loo xam ni. nit ki mën na koo judduwaale exemple. ou bien fekk tamit ci ndawam muy foofu wala yu demee noonu ay blessure tax mu dëng noonu. wala boog mu indil ko wala exemple bu ñu nee blessure mën na dem ci bi muy jong wala yu demee noonu. wala muy tëb fenn affaire yu demee noonu bu nekkee xale donc ay blessure mën na ko indil. mais li ci ëpp surtout li ma la waxoon ni nit mën na ko judduwaale. mën na nekk mais li ci ëpp tamit bu ñu xoolee en général. 90% yi. ci man sama théorie li ma jox. ci nit ki bi mu nekkee xale lay nekk. léegi bi mu nekkee xale. moo tax toujours parents yi. dañuy war di vérifier seen doom di ko xool. léegi nag boo nekkee xale. pap nit ki bu amee sa doom mu nekk doom bu góor. nga di ko couche jamono ji couche moo xew exemple. wala muy sol caleçon. waaw léegi caleçon boobu nag toujours moom affaire bi da koy naj. serré caleçon bi serré mu tëddee benn côté. léegi le temps que loolu nag muy agrandir di dem. muy tëddee même côté bi
yàggee day dem ba am habitude boobu. dëgg la loolu xale bi su ko màggee waalee. day dem ba dëng. d'accord fekk ci commencement bi la woon xam nga am na vidéo bu ñu doon wax ngay wax ni garab exemple bu dëngee. waaw nga bëgg koo jubbanti ci tooyaay ba la. mais bu yàggee ba dem ba mu nekk mag. kenn mënul ci dara lu ci bëri nag 90% yi foofu lay tàmbalee. c'est-à-dire da ngay am sa doom di ko solal ki la doo ci bàyyi xel moom it xam naa ne xale la du ci xam dara. ba mën na dem ba nekk mag sax affaire bi am na mag yoo xam ne sax ñooy solal seen bopp seen caleçon. mais yu seere la ñuy sol yu seere ak ay affaire yi tëddee côté léegi noonu muy tëddee nag nga koy def pendant des années. bu yàggee habitude boobu lay jël forme boobu lay jël. léegi loolu nag mooy indi problème bi bu ko defee nag noonu la nit ki di màggee waale day dem ba awra bi dëng léegi dootu ko mën a lijjanti. dëgg la caleçon bu seere wala jiin yu seere yi. jiin yu seere waa kay seere yoo xam ni. dafay lu am solo wax. parce que bu ñu fàttee ne liir yi tamit dañuy jugal. waa kay waaw. c'est vrai loolu lañ solo lu seere loo xam ne bu ñu jugalee affaire bi du am benn espace. du am espace du dëng jëm côté. waaw kay waaw. parce que liir yi loolu da leen arrivé dañuy def érection dañuy érection c'est-à-dire que moo tax parents yi am responsabilité même boo nekkee jigéen am doom bu góor war nga de temps en temps di ko xool ba xam mi ngi jugal wala du jugal. waaw ba xam. góor la bi mi ngi fonctionné normal. waaw kay mi ngi fonctionné mais am na jigéen xam seen yoon nekku ci. donc loolu nag jigéen ñi dañ ko war di vérifier sa doom bu nekkee góor. ngay xool awra bi ba xam dina jugal yenn saa yi wala yu demee noonu. donte liir la. waaw donte liir la. parce que dafa war di jugal. wala bii sawa gi demee noonu loolu dina permettre bis bu demee ba màgg nga xam ne kii góor la wala déet. mais am na ñoo xam ne yooyu duñ ci bàyyi xel. donc c'est des détails yoo xamante ni war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. c'est vrai donc noonu lay demee. xam nga loolu bi nga mujj wax ni nekk li tax nga ne 90% yaakaar naa mën nga ne 99% loolu lañ koy jox. waaw kay parce que nit ñi léegi dañoo bëgg yu seere. dañoo bëgg yu seere waaw. dañoo bëgg yu seere trop. te yooyu vraiment te góor tamit góor la. góor la waaw léeg-léeg awraam mën nay jóg sans sax mu nekk lu kii mën nay jóg naturellement léegi sa nit ki day nelaw awraam jóg. mu jóg nit ki mën na yeewu ngay si day gis ne awraam dafa jóg. parce que loolu naturel lu nekk ci nit la. jóg ba muy jóg nag te amul espace bu mu amee liberté. affaire bi di ko naj di ko jëmale gauche di ko jëmale benn côté waaw yaa mu dëng jëm gauche. mais noonu la bien sûr. noonu lay demee jërëjëf loolu leer na de loolu leer na. d'accord léegi nag loolu yan jeexital la mën a indi ci ngóora. nit ki ok léegi jeexital yi mu mën a indi dafa bëri ci nit ki avant muy ñëw ci maanaam li mu mën a indi ci xelu doomu aadama. waaw jeexital yi avant muy ñëw ci nit ki. psychologiquement parce que am na ñoo xam ne li mu la wax mooy psychologiquement dañu jàpp ne feebar la suñ jàppee ne feebar la léegi ñoom duñ nangoo takk jabar exemple parce que dañu jàpp ne dañoo feebar. xam nga loolu la. il faut daa war a jubbanti ko ba pare. waaw kay waaw léegi nag loolu mën na leen di retarder ñoom ñu yéex a takk jabar wala sax ñu bañ a takk jabar exemple dëgg la. léegi nag loolu parce que dafa am ay différence de catégorie mooy lan am ñoo xam ni gêné wu leen. kon kooku du problème kooku mën na dem takk jabar. am na koo xam ne xaw na ko gêné tuuti. xëy na mën na xalaat ba yàgg xam ne di kii mu dem takk jabar. am na koo xam ne daf ko gêné bu baax a baax. am na ko xam daf ko extrêmement gêné daf ko déranger carrément ba jaral na ko moom du takk jabar. dëgg la parce que xëy na ne yaakaar naa ne bu takkee soxna si gis ne awra dafa dëng yooyu psychologiquement xam nga. waaw defe ne day manqué daal. day manqué waaw kay. wala feebar bi nekkatul ci awra bi. mais ci xel mi la nekk léegi psychologiquement. ci nit ki la nekk déjà. léegi nag yooyu gàllankoor yi mën na ko indi donc mën na indi gàllankoor mooy mën na tax ba nit ki du takk jabar. wala mën na tax nit ki yéex a takk jabar fekk loolu ci xelu nit ki la. léegi nag mu des ci psychologiquement bu passé ci yaramu doomu aadama santé bi lan la ko mën a indi loo xam ne moom c'est réel. mooy que ni bu fekkente ni jàpp nga ni lii du feebar du la indil benn problème. c'est-à-dire nit ki tey am na ñoo xam ne tey li ma la bëgg a expliquer seen awra dëng na. te ñu ngi sëy di am doom amuñu benn problème. bien sûr waaw loolu moom du kon jàppal ni du feebar mooy fi mu doon waxee sànq. comprendre jàppal ni du feebar. amul benn jeexital ci nit ki. jaxasoo bi mu war a jaxasoo ak soxnaam waaw ak doom yi mu war a amul ci benn jeexital. voilà donc kon déranger warut a déranger kenn. donc daa boo ko jàppee noonu du feebar. donc noonu lay demee. kon na ko ñëpp jàppee noonu. ok ko ci am awra bu dëng. waaw jàppal ni daa dëng dong. daa dëng kese jeex na tàkk. voilà daa dëng dong jeex na. d'accord mu simple. donc léegi nag bu ñëwee ci solution yi dañ fa gën a développé waat. yeneen conséquences yi mu mën a amal ak yu demee noonu. donc mais daal. jàppal ni c'est pas une maladie man ñi ma koy laaj di ma ko wax ndax mën nga koo faj bari na mais dama leen ndax du ma ko faj. waaw parce que lu ñuy faj. waaw am na benn paas sax ndeysaan ci la ma jàppee xarit ba léegi ndax nee na ma li tax ma wax ko daal moom dafa
mënoon naa ko laaj xaalisam bu doon keneen danaan ko dama koy faj. waaw ko kay lekk jéem a xaalis waaw loolu la ma wax waaw parce ci que lañ xaalis xamante ngay ni visé, waaw, c'est vrai. diggante ba léegi waaw. donc loolu du problème du problème donc nit ki mën na dund ak moom sans problème amul benn jeexital te du la yàqal dara ci sa sëy léegi nag xam naa ne bu ñëwaatee ci biir vidéo bi Pape prévention yi dañ ci gën a développé waat yenn yoo xam ne fii lañ ko doon développé mais boo ko développé fee fa lay gën a leer rek d'accord loolu cëpp solo sax ok muy ñi nga xam ne bëgguñu bu ñu amee doom mu am ko parce que pang bi ko am ba pare mënoon na ko nooy def ba doo ko am waa kay parce que nekk mag te am ko ñe mën na am bi si des doon du ko am waa kay da tax mu joué ba am 40 ans wala 35 ans wala 20 ans te amu ko su continuer noonu du ko am mën na ko bañ a am di ko am ba pare tamit moom beneen cas la waa kay mais ki am doom ju ndaw ju góor waa kay bañ mu am ko naa foofu nañu soli nañu foofu prévention foofu lay gën a nekkee su kon loolu yaakaar naa leer na kon maanaam daal ñun ñëpp dañ jàpp ni du feebar waaw awra bu dëng dong la di nga léeg-léeg si nit ko ni baaraam bi day dëng waaw kay waaw mi ngi noonu teroo ko def liggéey effectivement dëng dong la def quoi baaraam mu ndaw bi léegi su am day kurbu nii léeg-léeg su ko amee tànk yi day arc day li ñuy wax rinki waaw day rinki comme ça maa ngay mbër ni tànk yu mel nii daa rinki jëm ci bitti waaw am ñoo xam tànk yi dañuy x waaw oom yi dañuy jëm ci biir mel luy daje buy dox waaw teer ba koy dox baax na mi ngi fonctionné normal loolu kese la bu nga ñëpp jàppee noonu mu seet waaw mais dafa am psychologique bu ci nekk nag boo xamante ni foofu xëy na fa la wax ji nekk quoi voilà d'accord bu mu feebar daal yow yaa ko jàppee feebar mu far nekk feebar ci sa biir xel waa kii voilà mais koo ko jàppee rek awra bu dëng comme tànk ni muy dëngee ak baaraam ni muy dëngee y a aucun problème parce que ku nekk bis bu ne nga gis raakoor bu jub xocc di xelli ndox raakoor bu dëng day xelli ndox waaw nay xelli ndox waaw loolu rek moo ci am solo léegi nag ñu bëri nag dañuy gêné wu loolu da leen di gêné nag waaw dëgg la leer na kon boo ci amee am naa loo ko bëgg a tëjee ñu dem après daje gars yi ci deuxième partie bi war nañu wax ci prévention ak solution yi waaw léegi nag dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñi ngi suivre première partie bi ñu ñëw ci deuxième partie parce que am na loo xam fa lañ koy développé duñ ko mun a développé fii pour pédagogiquement mu gën a leer ci doomu aadama yi daal waaw parce que wax na ne du feebar mais tamit dañ dem ba ci deuxième partie bi dañ la wax ne ki ko am léegi nan lay def pour mu daj ak yu demee noonu donc kon foofu mais boo ko développé fii rek day xaw a jaxasoo ci nit ki donc ñu ngi leen jox rendez-vous ci deuxième partie bi muy solution yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah